Assalamualaikum guys, video tey bi dama leen di wan 3 nouveaux thèmes ci WhatsApp Delta ñetti thèmes nice ci WhatsApp Delta thèmes yi lien naa ko def ci description vidéo bi bu fekkee nouveau ko ci chaîne bi bul fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole tamit bul fàtte like vidéo bi lu am solo la ci chaîne bi léegi dañuy ouvrir WhatsApp Delta ku amagul WhatsApp Delta dinaa def lien application WhatsApp Delta ci description vidéo bi léegi boo ñëwee WhatsApp Delta premier thème bi moo nekk nii léegi nan ngay defee thème bi ci WhatsApp Delta gis ngeen premier thème bi moo nekk nii léegi boo bëggee dem thème bi ci WhatsApp Delta da ngay bës paramètre boo bësee paramètre nga dem ci fi mu def magasin thème Delta wala Delta thème store wala magasin thème Delta boo bësee magasin thème Delta nga def appliquer boo bësee appliquer nga dem ci download boo bësee ci download premier thème bi moo nekk nii mooy bi ma def ci téléphone bi léegi dañuy jël deuxième thème bi premier thème bi mooy bi nekk ci kii bi nii ku ko bëgg tamit lien bi mi ngi ci description vidéo bi léegi dañuy jël deuxième thème bi moo nekk après nga bës ok deuxième thème bi moo nekk nii lien bi tamit mi ngi ci description vidéo bi léegi moo leen troisième thème bi léegi dañuy duggaat paramètre boo duggaatee paramètre nga dem ci magasin thème Delta wala Delta thème store bu après nga dem ci appliquer nga dem ci download ñu dem ci troisième thème bi moo nekk nii léegi dalay génne WhatsApp Delta nga duggaat ci WhatsApp Delta nga bës ok léegi boo bësee ok gis ngeen troisième thème bi moo nekk nii troisième thème WhatsApp Delta lien thème yi ak WhatsApp Delta dinaa ko def ci description vidéo bi li moo nekkoon vidéo tay bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole tamit bul fàtte like vidéo bi lu am solo ci chaîne bi kon gaay ba beneen vidéo incha allah